xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Mor Talla Gueye ñu gën koo xam ci turu Nit Doff di actuel PCA di Fonds de développement des cultures urbaines. ginnaaw ba ko Bouba Ndour sosalee daal di yëkkati ay kàcc jëmale ko ci jëmmam kookee di Nit Doff daal dina koy tontu daal di démonter pièce par pièce kàddu mu yëkkati woon daal di koy teg ci ndoddam. si li ni mel kii di Nit Doff ne kii di Bouba Ndour ginnaaw ba mu ko doon song di ko doon attaqué da ko doon xas di ko doon méngaleeg Koli Tengala waaye ne lu Bouba Ndour nekk akub ignorant moom moo sabab muy xasee akub africain kookee di Koli Tengala. ne tamit Bouba Ndour lu mu nekk akub ignorant moom moo sabab muy laaj akub bilan DG boo xam ne ci mois d'août biñ génn lañ koy soog a tabb ci postam. nee nag lu muy xamal kookee di Bouba Ndour moom mooy que ne ci FDCI transparence bu mot sëkk moom moo fa daal di nekk ne ay plateforme lañ daal di ibbi si nga xam ne bépp acteur bu intéressé wu ci li ni mel mun naa dem daal di koy vérifier. ne si ñeneen tamit ay convention yu bëri ñoom ak ay ministère te ne tamit daal di nañuy yokk fond bi daal di nañ koy jëlee fi ñu ko fekkoon daal di ci yokku xaalis. nee nag Bouba Ndour amaana day xaar ñu daal di échec waaye ne mun naa toog ba màgget ne lu leer ba am moom mooy que ay ambition lañ am te coûte que coûte dinañ ko daal di atteindre. waaye tamit kii di Mor Talla Gueye alias Nit Doff daal dinay wéyal di xamal kookee di Bouba Ndour que ne même bu fekkee ne ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ci régime président Macky Sall Fou Malade da doon wax ñu daal di koy libéré ci plateau boobee di jàkkaarloo ne li ni mel munta daal di sabab bu amee ku toog ci plateau boobee di ŋàññi premier ministre bii di Ousmane Sonko moom du la daal di song ne képp ku toog ci jàkkaarloo yëkkati ay kàddu yu amul daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne dina la daal di song. bu fekkoon ne rek pour jëmu Ousmane Sonko dalay daal di song waaye ne waxatuma la ba Ousmane Sonko di représenté akub révolution ba tey ñu daal di koy takkal akub nombal tànku ministre. waaye tamit kii di Mor Talla Gueye ne bu ko neexoon mu daal di porter plainte kookee di Bouba Ndour pour diffamation ndax kookee di Bouba Ndour da koo daal di sosal daal di wax que ne ginnaaw ba muy organiser show of the year bu mujj bi ay ministre ki DG yu jëfandikoo alalu askan wi ñoom ñoo ko teewe woon. ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee Bouba Ndour daal di yëkkati dara du ci dëgg. waaye tamit kii di Mor Talla Gueye alias Nit Doff daal di wéyal ne bu Bouba Ndour waxee que ne dañoo daal di dàq mbër yi Stade Arena pour moom ci wàllu boppam mu daal di fay organiser akub concert boo xam ne du ci fay dërëm. ne bu Bouba Ndour yëkkatee kàddu yooyee tamit lu muy wax xaajul bay dëppoog lu am. ne lu leer ba am moom mooy que ne lu mu daal di fay foofee ci Stade Arena loolee promoteur li di sax bu ñuy organiser akub combat duñ ko daal di fay. waaye tamit kii di Mor Talla Gueye alias Nit Doff daal di woyal ne dégg na tamit kii di Bouba Ndour di wax que ne dañ ko daal di jox akub oto 4x4 bu bees tàq ngir mu daal di jëriñ Sénégalais yi waaye kookee liggéeyul mënta amal sax akub bilan. waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne moom actuellement amul sax akub voiture de fonction ne oto bi nga xam ne moom lay dawal otoom la moom moo ko daal di moomal boppam te ne ci oto boobee lay yëngatoo ba tey jobbaluñ ko akub voiture de fonction. waaye tamit kii di Mor Talla Gueye alias Nit Doff daal di woyal ne lenn rek moom moo sabab nag kookee di Bouba Ndour daal di koy song daal di koy attaqué te moom mooy que ne ba muy métti musta ñëw ci ñoom daal di leen di fëgg daal di leen di laaj 1 franc te ne li ni mel du ko daal di mës a amal. ne lu leer ba am moom mooy que ne Bouba Ndour daal dinay wax lu tolloog 10 minutes si moom waaye mënta andi lu concret lu palpable loo xam ne mën naa daal di yàq crédibilité am ci réewu Sénégal ndax ne saxut ak ñoom di tàllal loxoom di leen di ñaan. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.